wax ne jigéen ñi ngeen àndal na ngeen leen xiirtal ci développement politique ak développement dafa nekk ñaar yu wuute am nañu nag lien waaye wuute nañu ndax booy politique war nga tamit liggéey doo tàllal loxo te xam nañ ne jigéenu Pikine ay jàmbaar lañu xam nañ ne jigéenu Géejawaay ay jàmbaar lañu xam nañ ne jigéenu Tëngéej ay jàmbaar lañu xam nañu tamit ne jigéenu Dakar ay jàmbaar lañu kon ñu gën a sóobu ci développement bi jaxasoo ak service déconcentré yi nga xam ne ñooy coordonné ñu enregistré seen fichier yi nga xam ne mooy seen groupement yi ci biir fichier développement communautaire su ko defee danañu am toutes les informations lu xew danañ leen ci mën a woo ñu mën a soobu ci biir ci la ñuy xamee projet yi ci la ñuy amee ay partenaires ci la ñu leen di defalee ay formation kon loolu beneen volet la boo xam ne président de la république xirtal nañu ñu wax ci jigéen ñi yee leen ci kon loolu yóbbante la pour yéen élus yi su ngeen demee seen base ngeen ne leen képp ko am groupement de femmes na dem inscrire ci fichier développement communautaire wala mu dem jege ji SEDAF bi mu dendeel bindu fa pour que lépp luy offre de formation bu amee ñu mën leen ko jox ñu partager ko ak ñoom. PIDES nag jàll na dafa nekk projet boo xam ne ñun dañ ko fi fekk waaye PIDES bi mu paree coopération italienne dafa kontaan ba joxaat ni beneen programme bu 12 milliards PIDES 4 milliards la woon kon 12 milliards yooyu defe naa ne département de Pikine Guédiawaye Dakar Tëngéej defe naa ne mën nañ ci jëriñu bu baax a baax mën nañ ci former jigéen ñi mën nañ ci mettre de micro entreprise mettre ko en place accompagner leen financer leen parce que am na ay ligne de crédit pour que ñëpp mën ci gis seen bopp ci loolu laa bëggoon terminer mais di gërëm également son excellence le président Macky Sall bi nga xam ne tey moom moo tax jigéenu Sénégal yegg si fi mu yegg si